Merci beaucoup mon frère maa ngi leen di ziar yéen ñëpp di leen dalal bu baax nag ci communiqué yi di nuyu tous les organes de presse yi nga xam ne tey ñëw nañ fii di nuyu aussi Wilane Vision. Très bien xam nga ñun en tant que jeune nga xam ne agsi nañ ci à la tête de la commune. La vision de kay yi parce que tamit Kaffrine gi dara mënu fee jag fekkee kay jagut nañ waxante dëgg. bu dee dëkkuwaay la suñu defar ay lotissement yu baax quartier yu rafet aménagé Kaffrine du rafet parce que Kaffrine pour mu rafet il faut mu déployer wu ci këy yi. très bien donc man li may njëkk leeral rek mooy dès lors que ma nekk maire këy yi donc amatuma parti pris sama doomu këy yi yëpp laay yemale d'abord ba pare. ñëpp nañ seede d'abord le constant d'abord le constat de ce qui est consistant et constant nañ ko xam du kay moo ko bloqué fekkee ne am na un dirigeant un politicien bu nekk fële ci dëkkam nga xam ne il a des ambitions te amul fit pour teg ay idéem ci kaw table ji wax ak population yi convaincre leen ci ay projet am ci kay yi ñu am yaakaar ci moom pour teg ko ci wala ngay dem ci ginnaaw ay xale naan leen fexe leen lii bu mu yegg lale bu mu yegg lale bu mu yegg yow kan ngay xeex kay ngay c'est le maire ngay xeex wala say doom ngay xeex yooyu moo ci nekk soubassement politique bi nga am na ci ñoo y a des gens qui sont irresponsables waxuma nag ne ñëpp la. tant que ça doit être une sensibilisation d'abord forum bi moom c'est de manière globale d'abord mais sport dana ci am rôle bu rëy xam nga dama leen fi wax ne def nañ lotissement boo xam ne nee nañ ci Sénégal waxuma ko de cadastre moo ko wax. chef de service urbanisme moo ko wax environnement du moins urbanisme tamit loolu la ñuy wax parce que ñoom ñoo ko def dama ne dans les régions de Dakar de Kaffrine et de Ziguinchor ñooñu ci Sénégal ñoo fi gën a baax ay lotissement waaye ki ci jël premier mooy c'est la région de Kaffrine te c'est la commune de Kay lañ fi def dama ne loolu ñu def nag muy lotissement yooyu nga xam ne def nañ ko tax kat xam ngeen ne ñu bëri dugal nañ ci seen loxo di ko jéem a galgal mais xam nga boo nekkee ci njub ak ci lu leer looy nëbbatu te ku la galgal ga aussi moom mooy daanu rek dama ne foofu am na ay équipements sportifs yu ñu fa prévoir il nous faut des promoteurs il nous faut des partenaires nationaux et internationaux ñu ñëw fii nga xam ne Kaffrine dafay nekk ëpp sportive loolu on est prêt à donner ça waa doomu Kaffrine commune doomu Kaffrine doomu Kay commune doomu le département mais ñoo ci bénéficier wu. dama ne ni ñu ko amee ci loolu lañ ko amee ci mbay mi amee ko ci courant bi ci affaire énergie amee ko ci la recherche de l'eau potable amee ko ci santé amee ko ci éducation amee ko ci leneen te ñu ngi génn ñun partout dans le monde lu ëpp ci àdduna bi wala ci fi ñu demagum ak ci biir Sénégal nous avons de gros partenaires qui sont prêts à venir investir à Kay c'est une vision globale loolu laa wax ne def naa benn film documentaire boo xam ne ni. L'objectif n'était pas de montrer ce que la commune a fait dans 3 ans yi déedéet dañoo bëggoon a gën a gëstu fekk population yi ci seen dëkk seen jafe-jafe yi on avait fait focus sur les difficultés de la commune yooyu nag bu ñu ko xamee ba pare de sélectionner les partenaires def forum bii foog naa ne réception matériel yi moom dootul yàggati wax nañ ma ne ci seen doléance yi mooy xam nga nag suñu waxante dëgg commune moom ci budget lay dem. c'est le premier ci commune yëpp kenn ban commune moo fi jiitu Kay fii dans le département en termes de développement ci njub transparence gestion fulla ak fayda te duñ nekk ci loo xam ne ni amul fayda duñ fi nekk di xuloo mais fii ñun fu ñu neex daagu ñun amuñu complexe on est fier ba pare tous les budgets bu ci nekk ci Kay fa nga war a dem dugal nañ la fa amul benn budget bu ñu détourné. dégg nga ba pare dem di wuti ay partenaires ñun li ñu dugal ci partenaire est-ce que ëppul budget Kay yi li ñu fi dugalagum ci partenaire est-ce que ëppul donc Kay yi dafa war a nekk li ma jàpp daal Kay yi dafa war a nekk espoir pour même tous les jeunes de la région et du département ñun suñu objectif loolu la nous avons deux centres de formation professionnelle benn bi ça va commencer d'un moment à l'autre c'est plusieurs milliards je crois 6 milliards xaw ma. ñooñu xam nga kooku c'est pas académique du nañ ñu jógee université wala ñu am bac ak ñëpp li ñuy jël former leen ak yi c'est derrière le stade amaat beneen partenaire Suisse Contact
boo xam ne dañu defal beneen centre de formation professionnelle sur 4 hectares là il va former les jeunes dégg nga ISEP bi nous allons délibérer sur 4 nous avons déjà délibéré sur 4 hectares ISEP mu ngi ñëw moom itamit accueilli nous avons l'université qui est là le directeur général du CROUS bu université Sine Saloum recevoir nañ ko nee na étudiants yi lu ñuy lekk li ñuy dundee ci seen campus yi dañ ko war a bay puisque nag campus universitaire bi ci këy la kan moo ko war a bay ñun donc moom war naa ko rencontrer fan yi ñu def une convention pour waxtaan nan la ñuy defee loolu mais loolu du espoir ku bëgg a liggéey këy di nga liggéey ñun xoolal bi ñu ñëwee de bi ñu ñëw de fekk nañ nag mu jaxasoo këy yi xam nga boo tuddee suuf rek problème la waaye ba ñëwee ba léegi laaluñ suuf dañoo topp règle par règle code par code fépp fu ñu war a jaar ñu jaar fa ba def loo xam ne code de construction bi wala code yi mujj moom lañ suñu lotissement bi ñu def nii code bi mujj ci lañ ko adapté moo tax ñu jël ci premier. donc ci transparence ci la ñuy dox nekkuñ ci leneen nekkuñ ci calcul politique aussi parce que ñun 5 ans la ñu dénk ñun nekkuñ fi di lijjanti yeneen 5 ans yu ñëw wala leneen ak leneen 5 ans yi la ñu dénk mais duñ dox ci 5 ans yooyu yàlla mooy dogal nag après lu xew ñu xam ne xew na mais on n'est pas dans ces calculs politiques nekkuñ ci kii moo ma jàppale kii moo ma faral kii moo ma faral dëgg gis nga xam nga am na yoo xam ne kenn du ko wax waaye ñu bëri de y compris nos adversaires xam nañ ne ñun ni ñuy doxee doxaluñ ci kii da nga gis ku ñu doon saaga démb ak barki démb am problème ñu taxawu ko waaw te duñ dugg ci détail parce que bañ koy def aussi ngir yàlla moo tax ak doomu këy la ñu koy def loolu def nañ ci lu bëri nag waaw kon jàppale commune bi lañ def barki démb rek lañ fi def jaay njindi yi mos am di 10 ans yi passé wala en tout cas 7 ans yi passé 10 ans yi sax kenn defu yi ngir ni nous on a fait les efforts qu'il faut parce que tamit jur gi nga xam ne mu ngi réer di nekk ci loxo chef de village yi ak ci population yi nga xam ne ay jullit lañ mais duñ ko jaay di ko lekk mais loi moo ko organisé ñu def ci nekk ci en collaboration avec les chefs du village barki démb dugal nañ ci keesu këy fa 527 000 dugal nañ ko ci keesu këy te jaaru ci suñu loxo dafa dem directement trésor te du ñun ñoo ko organisé loi moo ko organisé donc ñun ci innovation yooyu lañ nekk waaye nekkuñ ci jàppal fii jàppal fële en tout cas daal bon mu woo sëriñ daara yi ñu tase ñu jox leen loolu nga xam ne jox nañ leen ko en attendant fourniture yi du ñëw fourniture yi nag ñu ni ñu koy defee ay bassan lañ leen di jox ay téere xatsamia may leen ay kaye ki cré loolu dana doy ren incha allah su ñëwee fii nag ñu organiser leen en coopérative xam nga fu mu nekk nii ministère de l' agriculture bi fi mu jëm ci ci kii la jëm ci coopérative la jëm ci la jëm éleveurs yi def nañ coopérative jàppale nañ leen ñëw nañ fi ñu jàppale leen ci somme bu am solo pour ñu yeggale ñoom seeni cotisation sëriñ daara yi nañ am coopérative mais pour ñu dem ba pare bénéficier wu ci ministère de l' agriculture il faut que jeunesse bi organiser wu en coopérative je vous le dis que chaque village s'organise en coopérative boo bëggatee loo bëgg ci état fu mu ne ci mbirum mbay ci engrais ci yooyu noonu bu dul li ñuy jox baykat yi coopérative rek nga ko mën a jaar te am naa ci firnde yu leer donc sëñ daar yi moom dañ ko commencé ci ñoom su ma sañoon nag kilifa diini yi fi nekk yëpp organisé wu en coopérative ku mel ni sëñ Daam ku mel ni sëñ Bas Mbacké ku mel ni si Cheikh Ibrahim ku mel ni sëñ Bas Kunta ces gros producteurs là yi nga xam ne ñu ngi si dans la commune ñooñu rek laa am droit cité ak kilifa yu mag yi fi nekk yëpp sëñ Moussa si sëñ maam Balla nga xam ne sunu maam la ku baax la siisi gi rek moo xaw a kii ñu organiser en coopérative ministère de l' agriculture mën leen jàppale donc loolu aussi dañ ko doon wax parce que aussi comme ci affaire jeunesse bi lañ doon wax aussi. loolu moom bëgguma ci woon sax wax parce que dafa nekk question boo xam ne dama koy togg parce que ANPEJ xam nga léegi ñu ngi nuyu notre directrice générale madame Sina Mamadou Gueye bi nga xam ne moo ko yore. moom dafi nekkal toute la région et tout le Sénégal aussi waaye xam nga nit loo ko jege-jege aussi boo organisé wut jaar ci canevas yi nga xam ne moom lañ indiqué mais doo bénéficier wu dara donc loolu ci assemblée générale bi su ma fi fekkee baax na su ma fi fekkul aussi je donnerai des directives yu claires pour ñu dajale tous nos récépissés yi nga xam ne ASC yi am nañ ko ñu dem waxtaan ak moom ñu xool nan lañ ci mën a bénéficier aussi bien pour ANPEJ que pour DER bi
parce que DER bi aussi jël na beneen allure. donc loolu ñu ngi ciy liggéey bëgguma ci woon sax sori parce que puisque xam nga y a des sensibilités quoi am na nooy waxee rek dañuy gis ne peut-être lii ak lële mais je crois que on aura l'occasion d'aborder ça en tout cas man sama kilifa di sama ministre bi nga xam ne mooy secrétaire d'État parce que ba léegi nag maa ngi nekk directeur de la promotion de l'habitat social ci ministère de l'urbanisme et de l'environnement. Avec Momar Talla qui est notre secrétaire d'État à l'urbanisme et au logement dinaa ko gunge ngand inchallah ci kii bi muy def noonu en tant que sama tutelle dinaa ko gunge on aura l'occasion d'échanger sur ça parce que li ñuy def nii du parce que politique la du non jeunesse bi la ñuy liggéeyal askan bi la ñuy liggéeyal donc les différents acteurs et du département et de la région ñoom war nañ mën di daje quel que soit les clivages politiques ñu toog ñuy waxtaan ci loo xam ne ni dana jëmale askan bi kanam donc daal côté boobu moom fas nañ ci yéen liggéey ci liggéey bu waaye nag ndimbal na ci fekk loxol borom aussi. c'est un problème ponctuel demal ci commune ba ils sont ouverts fii amul luñ mëntu régler de foog naa ne ci waxtaan kay gis xam nga ne lotissement yi bi muy commencé xam nga ne métti woon na de ñëpp di galgal di yàq bëgguñ moon mu am waaye na ni une équipe engagée dynamique ubbeeku ku ñëw ak sa problème ak nu mënti toll ñu toog ak yow waxtaan sama gars yi sax dañ naan ñii moom ay paracétamol lañu am moom daal boo meree boo ñëwee rek ñu jox la paracétamol nga kii mais noonu la aussi nit ñi boo leen bëgg liggéeyal jëriñ leen Baye Niass moo doon wax ne radiyallahu ta'ala anhu nit ki fekkee ne da ngay liggéeyal nit ñi te lépp lu ñu la wax rek nga bëgg koo toppatoo doo da ngay mujj sa mission da nga koy yàq te ñu nekku ci loolu nu ñu nit gën a critiquer ñun dañ koy jël dans le bon sens su ko defee ñu avancer waaye nag li ñu nekk nag ku ñu ci mën a décourager moo amut boo gisee suñu wax bëriwul nag ñu bëri dañuy jàpp ni équipe bi dañoo complexé dañoo ragal non dans cette région là formation politique bi ñu fi am ñun ñeewuñ kenn dañoo am formation politique am vécu politique waaye wax moo du suñ mbir di tararari rek déedéet waaye nag bés boo ñëwee nag bëgg ñoo attaquer sur le plan politique di nga fa fekk des réponses très salées yoo xam ne nii moom dañ la ko mën a delloo. kooku moom fii moom ragal nekku fi moom waaw waaye nag nous on préfère dox ci njub dox ci teraanga bëgg ñëpp ubbeeku pour ñëpp aussi loolu tamit ñu ngi ci tàllal loxo ñëpp d'abord ñu ngi gën a encourager waat suñu équipe bi nga xam ne ñooy ànd ak ñun suba ngoon guddeeg bëccëg bu ñu complexé parce que yow li nga fi def kenn defu ko fi mais nga am fulaak fayda bu kenn découragé la ba pare lépp luy intérêt personnel nga moytu ko ku ñu mere rek ñun lu ci ëpp ci intérêt personnel nga ñuy mere parce que doxuñ ci intérêt personnel intérêt général la ñuy dox loolu nag ñu ngi ci tàllal loxo ñëpp nag bépp jeune bu nekk Kayes commune Kayes ak ci ethnie boo mën a bokk ci zone boo mën a bokk ci tarixa boo mën a bokk ci parti politique boo mën a bokk commune Kayes tëddee na njaaxaanaay ci sa kanam lépp loo xam ne mën nga ko apporter Kayes pare na pour ànd ci ak yow ba tey je viens de recevoir notre jeune frère étudiant qui est un artiste dëkk Sikino di liggéey boo xam ne nii ñoom adduna bi yëpp nga koy coow lu tax Kayes duñ ko jàppale on fera sa promotion ba pare dañ ko présenter aussi toutes les autorités ngeen jàppale ñu ci yéen ñi fekk ngeen ko fi muy Babacar Wilane Lucas foog naa lañ koy wax nekk fële ca université. waaw loolu bi ñu ñëwee aussi encore une fois ci contrôle lu sama kii xam nga am nañ commission boo xam ne Dieynaba Keita moo ko jiite nga xam ne affaire culture lay wax tous les artistes yi nga xam ne tey ñu ngi fii ci Kayes li ci ëpp nag parce que fii ñun bëriwuñ ay ngoyaankat ak yooyu noonu bambara yi lañ fi am ñu nga xam ne ñooy def leket bu dul loolu ay jeunes yoo xam ne dañuy def rap lañ ci am ma dajale leen ñoom ñëpp ñu toog ñu waxtaan pour ñu def benn canevas de travail boo xam ne ni moom lañ waroon a liggéeyee parce que la culture moom bu la ci kenn nax répété naa ko man dem naa ci dëkk boo xam ne seen musée ba guerre ba fa mu gën a métti réew yi leen doon jàppale sax dañ ko fa def maanaam foo boo fa dëkkee ba dugg ci musée ba boo génnee beneen nit ngay doon dañ lay won say mag kañ leen wax la leen fi ñu jaar da nga leen di gën a fonk ñi nga xam ne ñoo doon xeex say maam sax nga xam leen donte le baal sax moom fi leen ko fekk waaye da nga xam
am fulaak fayda ba ëllëg ak ñooñu boo tasee ak ñoom donc culture dafa am solo nit ki li nga doon da nga war a xam sa bopp ba pare boo xamul sa bopp mais doo respecter sa bopp te kenn du la respecter loolu moo ci nekk ñi nga xam ne parce que ci mondialisation lañ nekk aussi c'est le monde de l'ouverture comme li ko Senghor waxee woon enracinement mais ouverture aussi ah da ngay sax reen ba dëgër nga xam ne benn ngelaw du la déjjati mais nag après nag nga ubbeeku ba nga xam ne li xew ci àdduna bi te baax nga jël ko donc loolu aussi ñu ngi ciy dox bu jaay na ba nag moo ko jiite woon bon man nag je ne peux que donner des directives su ma sañoon en tout cas je suis en contact direct avec beaucoup de comment dire de rappeurs yu fi nekk mën naa citer Kalion Fadel Ka di ko jaale baayam di gaañu barki démb à chaque fois festival am bi bu koy def ñun ci ña cee jiitu lañ bokk lañ ca man ñu def ko bu dee ci Sorokoñ aussi Canabasse amul benn activité bu mës a def boo xam ne fekkuñ ko fa jàppale ko ca la nga xam ne ca la nekk bu dee Ngodi ba aussi noonu la sama cousin bi di nga Khalifa nga xam ne moom tamit artiste bu garaaw la Khalifa Diané ma nga buleel léegi. santé bi en toute transparence suñu ñetti poste santé yi bu ñuy jënd médicament ren 5 millions lañ leen jox ci médicament ba ñu koy jënd ñoom lañ ko jox ñoom ñoo ko doon jëndi li seen bopp. y a un partenaire bu ma jox matériel médical yu dul jeex fan yi dinaa def réception bi li ñu ci jox ay millions kenn xamul mu toll mu ngi fii ci kii bi dañ koy joxe kon li ñuy góorgóorlu ci santé ak ci éducation noonu la ñuy góorgóorloo ci feneen waaye boo tëyee sa làmmiñ rek di wax fan yi dégg naa ku def benn vidéo di bon moi c'est du kii sax mais c'est une occasion aussi yow am na ci ñoo xam ne ni seen dëkk yi juróom-ñaari at nga def ko fi sa dëkk munoo wane benn brique boo xam ne def nga ko fa benn brique munoo ko fa joxe ne maa ko fa def 7 ans tey jii dëkk boobu boo fa demee seen école bi clôture bi daanaka yegg na te pourtant jotaguñ si fonds yi sax mais clôture bi daanaka yegg na te duñ yem ak ñoom foofu juróom-ñaari at organisé wo benn ngindi ñu organisé ko fi jël xaalis bi dugal ko ci këy def si lotissement yoo xam ne kenn mosu ko fay def coowal suuf la ne tout les malais foofu dégg ci coowal suuf y avait des tentatives de manipulation te loolu amatul di concerter ak les chefs de village chaque mois normalement sax loolu la ñu waxoon chaque mois def nañ ci réunion yu bëri balaa ñuy def dara chef de village mooy sunu buntu le développement ça commence par le village loolu ñu koy def les chefs de village ñu ngi kii lampe yi dëkk yi nga xam ne dañoo am courant njigi mooy ci problème bi te njigi loolu ERA la dégg nga loolu moom dinañ ci wax ERA afro ERA ak Flexo dinañ ci wax ba ma toogee ministre bi Flexo la ma ci xam wax naa ko dinañ ci ñëw waaye problème mu njigi du problème mu lampe buy war a changer parce que ñaata mission lañ fa yónnee ñuy changer lampe tey commune bi yëpp daanaka yónnee nañ fa ñu changer lampe yi te bii mooy énième fois heure bu ñu toogee benn période ba nga xam ne lampe yi lakk na rek am na sama benn conseil bu wax sama dëkk comme Bambey léegi dégg nga mais lépp lañ defaraat affaire bi leer nañ ñu ngi xaar ay dëkk yoo xam ne nii lijjanti nañ courant ba fu nekk nii peut-être woo naa le directeur général mu ne ma fan yi incha allah balaa ñuy gàmmu pédi dina ñëw ñu tàkk muy Sorokoñ ak affaire Tidiane ak affaire Mouride bu dee yeneen dëkk yi ñoom ñoo tey amul benn dëkk bu nekk dans la commune boo xam ne nekk ko ci projet pour courant amul. maa ngi war a dal benn centrale solaire boo xam ne lañ ma laaj ci hectare moo bëri nag xamaguma fu ma ko jëlee mais kooku moo ko amoon tous les villages seront électrifiés ba pare conseil d'administration bi commune bi da ciy bokk on me demande beaucoup d'hectares moom laa amagul waaye këy lañ ko bëgg a def parce que këy moo am accessibilité donc côté boobu daal loolu laa ci. d'accord foofu daal li ma ci wax mooy incha allah dans les plus brefs délais maillots yi moom sont disponibles ak ballons yi ils sont disponibles là. wax ma këy nag waaye mu ngi quelque part damay bañ yenn ci dem gi ko donc maillot yeeg ballon yi moom bari na loolu dinañ def réception bi te du yàgg dinañ xool calendrier bi selon les assemblées générales yi nga xam ne les différentes zones dinañ ko def buñ defee ñoom seen assemblée générale ba pare ñu jàpp bés def réception bi joxe ko te bés boobu noonu ci lañ leen di jox fonds yi lépp li ñu leen war a jox ñu jox leen ko jox leen maillot yi léegi nag foog naa ne bu boobaa ku ci nekk noo mën a tojee sa bopp janax nga tojee ko li ci des nag mooy dama jàpp ne këy yi moom c'est une communauté unique et indivisible te nag pour l'instant ñoo fi nekk ku bëgg dimbali këy àla ku laal foog nga ñëw jàppale ñu maa ngi gërëm bu baax nag sama équipe municipale ci ki ma ci jiital nag mooy le premier adjoint au maire
El Hadj Dame Cissé nga xam ne ñun bi ñu ñëwee au pouvoir moom dafa bëggoon a bàyyi ñu ne ko kaay gu nga ñu jëlal poste premier adjoint au maire mu ne ñu doxalal leen xam nga loolu ci lu ñuy dimbale comme man ak Aliou ay ndaw lañ suñ bëggee jalgat yi dinañ xalaat bàyyi donc ñu koy gërëm di ko sant foog naa nag jeunesse bi ma am kenn amu ko nag ci région bi man jeunesse bi ma am fii kay aussi bien masculine que féminine foog naa kenn amu ko de loolu moom vraiment maa ngi ciy sant yàlla man j'ai une jeunesse de qualité ku ci nekk dëkk ba nga dëkk boo fa demee dañ laa respecté waaye itam nga respecté waa dëkk ba lépp lu dëkk ba da def aussi nga ànd ci encore une fois intérêt personnel boole wu ñu intérêt général moo ñu boole ñu ngi yaatal ñëpp di ubbeeku ci ñëpp daal incha allah rabbi këy yi moom fonk nañ ko te këy rôle bi war a joué ci région bi kenn warul soxla këy parce que këy rôle bi mu war a joué ñëpp ci war a bénéficier lu commune sori dans la région war na laa njëriñ ñu ngi nii ñooy poubelle Kaffrine mbalit Kaffrine bi yëpp di ci ñun lay nekk waxtaan naa ak le directeur de la SONAGED am na lu def Lat Mbengue jàpp naa ne danañ ñu ko defal fii ci këy su ko defee transformation bi commune yëpp mën nañ di indi seen mbalit yi ci këy mooy ci fi ñu ko def noonu transformation bi ñu defee ko foofu wala dana am une première partie boo xam ne dañ ko fa def ndaw yi dinañ ci mën a liggéey ak yooyu noonu li ci def ñu dem finaliser ko feneen loolu yëpp ñu ngi ciy liggéey te loolu njëriñu région bi la donc jàpp naa ne suñu taxawee daal dinañ këy dina kii li ci des nag mooy gars yi sama mag Ablaye Wilane nga xam ne sama formateur la mooy wax ne lan nu muy koy waxee màccam Dakar from fulla mooy jaay Dakar wala ma mos jeexal xam nga booy jaay Dakar te amul fulla Cheikh Cissé bi ñëw naa la ma mos tey suba ni mu bëggee lu neex day kii këy yi fulla ak fayda ku ñuy àndal dañuy ànd ak yow ci égale dignité communalisation intégrale lañu wax bu ñu ku ñuy mën a àndal aussi ci njëkk ak teranga ci lañuy ànd ak yow waaye bootuwuñ ci kenn këy a suffisamment de ressources humaines pour mën a taxawal boppam nit day gëm boppam nag loolu moo ci nekk laqatuwuñ ci ginnaaw kenn ñëpp lañ yemale am nañ ouverture bu mat sëkk te nag xamadiwuñ reewuñ duñ jalgati waaye fulla ak fayda bu ñu àndee qu'est-ce que këy gañ moo jàll bu ñu àndee ci dëgg qu'est-ce que këy peut gagner ñun loolu moo ñu tax a jóg ñëpp suñuy frère lañ Kaffrine amuñ benn problème ak ñoom te man nag moi je suis pas politicien parce que bon politicien ça dépend ci kii bi ñu koy jox man mënuma yenn yi moo tax coow lu bëri ba pare xam nga wax ju bëri wóorut baaxul moo tax man damay bëgg wax ju bëri waaye bu fu la jotee ña nga ca nous sommes suffisamment libres nag suñu liberté moom l'islam moo ñu def des musulmans libres nous sommes libres kuñ ma sa àndal jëriñ nga ci ñun ñu jëriñu ci yow te noonu rek lañ koy doxalee aussi dëgg c'est un message boo xam ne bëggoon naa ko jàllale. Këy est suffisamment libre la jeune de Këy les ressources humaines de Këy de qualité la nañ dëggal suñu bopp waaye nag nañ ubbeeku ci ñëpp ku ñu àndal aussi ñu xool qu'est-ce que Këy peut gagner loolu rek laa ci bëggoon wax encore une fois di leen gërëm di leen sant sama équipe yi encore une fois maa ngi leen di gërëm di leen sant di kontaan bu baax vraiment liggéey bi daal li muy doxee wax naa ñëpp nag ñu dem seeti sunu le film documentaire boobu nga xam ne def nañ ko parce que forum bi nii kii ñëpp lañ ci ubbi la ARD moom ci la ñuy waxtaan ak moom mu tëgg ko on aura ici accueilli lors de ce forum des partenaires nationaux internationaux privés comme nationaux ñoom ñëpp dinañ ñëw fii secteur bu nekk nag danañ fa wax jafe-jafe yi ñu xool nan lañ ko defee loolu daal laa bëggoon a wax di leen gërëm di leen sant wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Voilà, merci beaucoup monsieur le